mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey nag dañ leen di présenté benn secret cangaay loo xam ne lu am solo la mbokk yi cangaay lii nii ngeen koy gisee nii loo xam ne li may tuuti tuuti lépp loo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ko bokk si defee rek suñu borom mën na ko jàppandal bu baax. bu fekkoon ne tey jii da ngay nekk nit koo xam ne da nga bëgg a tukki bëgg visa ambassade ba nga xamante ni fa nga bëgg visa boo fa wutee lu fa jógee boole ko ak cangaay cangoo ko war na ko ci yàlla boo ñaanee ñu may la visa. bu fekkee ne da nga nekk koo xam ne da nga nekk fu mel ne Europe bëgg ay këyit mu xaw a jafe cangaay lii nii boo demee bureau ba nga xam ne fa la ñuy déposé këyit yi nga wut fa lu fa jógee boole ko ak cangaay lii sangoo ko incha allah rabbi suñ borom dina def nga mi këyit ca nam gën a gaawe. bu fekkoon ne tey jii da nga bëgg lu mel ne xaalis bu boobaa nag nii rek lay demee comme ni ngay gisee ma yor xaalis bi nii jëral xaalis bi